dem ci ñaari côté waaw wujé pour lu bax bax na waaw waye wujé ko xamné lu bon lay def baxul waaw manam nit nek ci système bo xamné nekul lu bax waaw nga manam di def naka sudu nona ba yalla jox ka ci aral nga yaakar ne aral joju lewna fekk lewul fekk bobu riba nga ko amé comme ni xalé xewal nan xaliss ken du ko liggéey dañ koy lijeenti nga lijeenti ko mo di lijeenti bu bon sa morom gis ko dalé dugg ci lolu nga don def ma ngay wujé ak yow pour li nga am mu man ko am bu boba lolou lu wujé bobu baxul dafa bon waye nak bu fekké nak da nga ñew ci kër yow ngay jigen ci côté jigen lay wax légui bima don wax sank pour côté goor la manam ki am li ak yar mais bu dé ci côté jigen nga ñew ci kër sa wujé nak ko bu bax bo wujé ak mom wujé moy manam li muy def nga bëgg ko ko gëna man wala nga gën ko ko xam mu dé lu bax la ci wujé don def nga wujé ak mom rek kër gogo da fay nek lu bax waye su fekké nak da nga bëgg mom muy def lu bax ci kër gi ba paré yow nga ñew bëgg sa jëkkeur gën la bëgg yow nga né na def côté bi ndax sama jëkkeur man ma top wujé bobu mo bon té am ñoo xané wujé bobu lañuy wujé té wujé bobu ci kër moy tass kër ndax da ngay bëgg sa jëkkeur bëgg la ba nga defal sa jëkkeur lo xamné du sax sa kër ndax pourquoi bëgg rek sa aaw mer wala bëgg sa ñaarël mer yow ñettël du ñëw nga def lo xamné sa jëkkeur da fay jeng mom lañuy wax goor gu jeng bu sa jëkkeur amul xel nak ci sa wujé bi ngay wujé bu sa jëkkeur amul xel rek wujé bi ngay wujé da fay normal ci mom parce que day jeng ci yow dal li faté ki nga xamné mo nga fa fék bu boba problème dal li dugg ci kër gi wujé wowo nak modi wujé bi nga xamné mo gëna bon mo tax jigen ñi bu ko attention lañu koy def ci bo ñëwé ci kër da nga wara am ay 1 mois wala 2 mois sax ngay xol ki nga fi fekk ci ban façon la bu dé façon nit ku bax la nga wujé ak mom ci lu bax bu dé dafa nek da fay def façon wax nit ku bon la yow mu fa ñëw té nek gal nga xol ka xamni nit ku bon la wala nit ko xamni amul xel la limuy def baxul yow bu wujé ak mom ci lool yow defal lu bax yow ndax sa jëkkeur gën la bëgg yow ci lu bax lolu moy adina waye nak jamono legui bi lolu amul jerejeuf ñew ci kër rek ñu nekk wu jër ñoo commencé jerejeuf mamadou penna amna solo ma sha Allah limay wax rek rew mi ba tax na yeen mëno leena ñak ci rew mi ndax li ngeen di wax dafa am ci rew mi ba tax na defena ne xajaat bi sax duggaguñ ci ba tax na assane fayda mi ngi nonu gis nga ko kujje da ci lañu nekk ndax kujje ngi ci lepp ñu bayyi la nga sann ci sa xalaat assane bo aram da nga dugg ci tay ci débat bu neex bo xamanteni wax deug yalla machallah bok na ci lembe rew mi tay parce que kujje ma si je vois bien mi ngi tambalé ci iblis waaw boko yalla né waccal nga sujotal mam adam dafa bañ waaw bo ba dafa am ben état d'esprit de rival bu mu dund dund ak adam so mom japp na ni mo gën adam waaw japp mom mo japp lolou dé yalla wax ko ni ko yagne adam dé mom mo japp lolou waaw ci xalaatam xalaat dina nax bi mo japp ci xelam ni mom mo gën adama mo ni duma su jot ñu ko top do su jot mo ni man yalla yaag ma bind ci safara adama yaag ko bind ci ban te boba gisul ni yalla mbotu adama sidna muhammad mi ngi ci bi ngi nek ci bir mi ngi ci bir adama te mom gisuko motax leen leg da yaakaar ni beut moy gis fek beut du gis xol moy gis leen nga xol dara yaakaar gis ko fek gisu so diggé sa mbapp nan bolé ko lorom ngay du wajé man la ko do ko yé mom gisul ni mbotu sidna muhammad mi ngi dara ñew ci bir adama yalla nuko nak yow kan comprendre lu tax man la su jotal ku jé gogu mo war iblis ñak moy ta topen don wax boy ku jël ci lu bax mais bo ku jé ci lu bon rek man ma wara am li ki waru ko am ma wara def li ki waru ko def ma wara nek fi ki waru ko nek sok xasse commencé dund ku jé ni taxaw tu ku jé go gis ku fa yagge ba yag fa xam nga lu ko fay fek waaw ki ñaan deug la ya ku jé go gis na ko meuna gis ku jé go meuna gis bu fa saxé rek bo amé touti ben instant fofu rek ki ñaan fet ko ki ñaan lay jur parce tay di boné man kat aram fa directrice des programmes waru ko nek mako wara nek yow ya ko xalat ti yalla mo dogal aram nek directrice des programmes ben tina wala ben marem wala ben assane fay ni man de directrice des programmes bi aram nek may sonal
Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Et le président Macky Sall ni mu nek président exemple la radio bi fi ki nek lu to di Ablaye Wade nek quel mustakhalat ni après Ablaye Wade waji tudd Sant Sall moy nek président la république quel mustakhalat donc dafa ñew sax liñ nan on ne s'attendait pas quel xalat du won ni monsieur Macky Sall moy nek 4e président mu nek surprise te pourtant yalla mom namon na lool yalla programmé won na ni après Ablaye Wade waji wax Sant Sall mo fi nek après Sall Macky Sall kenn xamul ko fi nek deug la de da ngay xalat rek nan ki la kela kela fekk yalla mo paré na ci lepp lañu nak sonangul dogal bi moy waral Koudjié ni Macky Sall dafa wara djub te du fi djub muk fekk waxtom jatu manam Koudjié dem na ba ci biir keur tay yi nga nek ak sa deuker yow nga japp ni sa deuker yow la wara sey wara sey kene ya ko xalat yalla waxu lo lol de parce que yalla programmé na aduna ba paré ba tek ko aduna lepp film la tout est programmé légui nak sonangul programme suñu borom moy waral Koudjié ki wote am li ma wara am li ma wara sey ak Hassane Faye won fek yalla nak dogal na ni diw nday ko ma dina sey ak Hassane Faye farci ci dina sey ak Hassane Faye ay dembe dina sey ak Hassane Faye yalla nam ko ci aras mu nek ciopati sambay na rek waw wacc ko ci souf légui nak sonangul dogal bi moy waral Koudjié ki wota am li ma fi wara nek ma wara sey ki ma wara def li gis nga Koudjié yak gem yalla maam solo mo parce que bo gemé yalla ma ko son fay ah bon man lay wax def ko xam xam ko bu ne xam sa bop waaw seigne mom moy lo dafa seigne touba ko cheikha dan wax ni nit ki lo xam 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 mo lo gën xam bop nit ki lu xam xam bop yalla ko gën xam bop deug la de day yi lo xam xam tonto pen tonto pen mo la gëna xam mom bopom mais tonto pen luma xam xam bopom yalla ko gëna xam bopom motax kumit xam sa bop so diggé négu manakan di nga xam sa bop man bop man Hassane Faye man japp na ni aw mu Koudjié ak ku yalla bind pour taxaw ci kaw souf parce que problème bi moy li tax nit di wujé moy da ngay tal nit ki tal amna ñu xam sa yu xey ñu xol fan la ci na jaar fan la genn lu mu jaar 5 sene fu mu jëm bayo na sak ba mu la bayo na sak ko fan la mari jaar aram fu mu dugg tonto pe fan la jaar legi temps bobu ngay lijeenti yow moy waral Koudjié ba na ton na pa mais bo ne yow man limay lijeenti man fi ne moy luma lek ak luma nan lijeenti wuma sek lijeenti wuma pen taluma le parce que bo talay nit ke Koudjié mom legi nak bo ne man kat da ma vie la sama bop la tal liñ ñaan ku nek war nga ma lijeenti sa bop sa bop doyna la misal legi nak bo ko tal bo talé sa bop rek do wujje bo talé sa bop di nga gëm ni sa wërse bok lu pa paré en général affaire wërse bay moy ndukuti aram fa tak na chen or ci na ni man dal bala ma noppul dina tak chen or ba bu fekke tanu len wërse nak ku jëre du ko moy waral mo koy iñane wala sa amna mi demé sax ñu ñëpp ñu ko sacc orom tegal sa baram fofu asan ma ñew ndax yow limay wax